أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهلا وسهلا بكم في لقاء جديد mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar di leen ñaanal yàlla jàmm fu ngeen nekk yàlla ne leen yàlla sàmm njaboot gi te nangul ñu suñu jaamu yàlla bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee nag tey incha allah ñu fas yéene jël suñu tamarin mooy ay exercice mooy pluriel ay exercice des exercices loolu mooy tamarin mufrad bi singulier bi mooy tamrin mooy benn bi mooy singulier bi tamrin mooy benn exercice boo nee tamarin mooy pluriel bi voilà ñu bàyyi ci xel léegi nag tamrinul awal nee na la iqra waktub ma dabti awaaxir al kalimaat iqra mooy na nga jàng waktub nga bind ko ma dabti nga daal di maas awaaxira mujjantel al kalimaati baat yi xam nga jàngoon nañ nakira ak maarifa bu fekkente ne nakira la foofu da nga koy def tanwin nga ne qalamun boo defee alif ak laam nga ne alqalamu gis nga loolu lañ tuddee nakira ak maarifa voilà nakira mooy loo xamante ne xamuñu ko mooy inconnu maarifa nag mooy lu ñu xam voilà kon loolu mooy entre maarifa ak nakira boo nee masjidun gis nga masjidun ngay wax boo si defee alif ak laam nga ne almasjidu gis nga masjidun almasjidu maun almaau gis nga voilà léegi nag boo xoolee fii boo koy jàng gis nga fii amul alif ak laam masjidun mooy jàkka mooy mosquée kon masjidun ngay wax day am tanwin nga ne masjidun mooy ak ab jàkka léegi nag boo ne al masjidu jàkka ji xam nañ ko boo ne masjidun jàkk rek nga wax mooy jàkk joo xamante ne xamuñu ko waaw jàkk rek nga wax mais nag boo ne al masjidu foofu de jàkka ji xam nañ ko xam nañ ban jàkk nga si jublu c'est la même chose tamit boo ne almaau mooy ndox mi gis nga almaau mooy ndox mi mais boo ne maaun mooy ndox boo ne maaun rek mooy ndox mais nag boo ne boo si defee alif ak laam nga ne almaau mooy ndox mi fii tamit boo ne albaytu gis nga albaytu mooy kër gi gis nga baabun mooy buntu rek baabun mooy buntu une porte qalamun mooy stylo gis nga qalamun mooy bic rek stylo mooy un stylo mais boo ne alqalamu mooy le stylo gis nga alqalamu mooy le stylo loolu mooy entre nakira wa maarifa nakira mooy lu ñu xamul indéfini ak indéfini voilà indéfini mooy qalamun défini mooy alqalamu nga def si alif ak lam bi loolu mooy différence bi alkalbu gis nga le chien alkalbu mooy xaj bi gis nga mooy le chien si français le chien mais boo ne kalbun mooy un chien alkalbu mu ngi tekki le chien mooy xaj bi xam nañ ko défini la c'est défini article défini moo si dugg mais boo ne kalbun mooy un chien gis nga mooy xaj rek xamisun c'est la même chose xamisun mooy yére bi waladun mooy xale bi gis nga boo ne al waladu mooy xale bi voilà alxajaru mooy xeer bi gis nga al waladu mooy xale bi xam nañ ko mais boo ne waladun mooy xale mais boo ne al waladu mooy xale bi ximaarun mooy mbaam mais boo ne alximaaru mooy mbaam mi alxisaanu mooy fas bi xisaanun mooy fas voilà fii tamit mu ne la iqra waktub iqra mooy na nga jàng waktub nga bind ko iqra mooy na nga liir waktub nga bind ko voilà nee na la al maktabu maksurun al maktabu mooy taabul bi maksurun dafa damm al maktabu taabul bi maksurun dafa damm al maktabu taabul bi maksurun dafa damm al mudarrisu mooy maître bi mooy jàngalekat bi jadidun ku bees la al mudarrisu jàngalekat bi mu jadidun ku bees la gis nga al mudarrisu jàngalekat bi jadidun ku bees la alxamiisu mooy yére bi wasixun dafa tilim alxamiisu mooy yére bi wasixun dafa tilim alxamiisu yére bi
wasixun dafa tilim. al labanu mooy soow mi baaridun dafa sedd. al labanu mooy soow mi baaridun dafa sedd. gis nga al labanu baaridun mooy soow mi dafa sedd. al masjidu jàkka ji maftuuhun dafa tijjeeku. al masjidu maftuuhun jàkka ji dafa tijjeeku. al masjidu mooy jàkka ji maftuuhun dafa tijjeeku. alxajaru mooy xeer bi xeer alxajaru mooy xeer bi mooy kayu. alxajaru mooy xeer bi kabirun dafa rëy. alxajaru xeer bi kabirun dafa rëy. allabanu baaridun wal maau xarrun. allabanu mooy soow mi baaridun dafa sedd. wal maau mooy ndox mi xarrun dafa tàng. gis nga allabanu mooy soow mi meew mi baaridun allabanu mooy lee mooy meew mooy soow. mu ne la allabanu soow mi baaridun dafa sedd. wal maau mooy ndox mi xarrun dafa tàng. voilà. al imaamu jaalisun wal mudarrisu waaqifun. al imaamu mooy imaam bi jaalisun dafa toog. wal mudarrisu mooy jàngalekat bi waaqifun dafa taxaw. al imaamu imaam bi jaalisun dafa toog. wal mudarrisu jàngalekat bi mooy maître bi waaqifun dafa taxaw. fii mu ne la alqamaru mooy weer bi mooy la lune. alqamaru weer bi baidun dafa sori. alqamaru weer bi baidun dafa sori. almindiilu mooy musuwaar bi nazifun dafa set. almindiilu musuwaar bi nazifun dafa set. nazif mooy propre dafa set. voilà le mouchoir est propre. voilà léegi mu ne la imla al faraagi na nga feesal al faraagi mooy fu amul dara mooy espace yu amul dara yi na nga ko feesalee nag fii maa yali bi wadi kalimatin munasibatin bi wadi da ngay def al kalimati mooy baat al munasibati bu ànd ak min al kalimatil taaliya si baat yi di ñëw. kon boo xoolee baat yi di ñëw mooy bii jamilun dafa rafet. jamilun dafa rafet mooy beau dafa rafet. wasixun mooy dafa tilim saal. maftuhun dafa tijjeeku dañ kaa ubbi. maftuhun dañ kaa ubbi. xaarun mooy chaud dafa tàng. saqilun mooy dafa diis lourd. xafifun mooy léger dafa oyof. voilà léegi nag yow yaay xool si ñaari si yi ni alxajaru boo ne alxajaru ban la exemple boo ne alxajaru mooy kayu bi mooy xeer bi gis nga da nga naan saqilun. alxajaru saqilun gis nga kon bi la war a ànd ak alxajaru saqilun. léegi alqamaru nga ne alqamaru gis nga alqamaru ban la war a àndal nga ne jamilun. alqamaru jamilun. voilà léegi nag yu si des yaa koy àggal noonu nga koy defee yu si des yëpp noonu nga koy defee. almindilu mouchoir bi nga wax ma noo koy defee. almindilu ban moo ko moom. almindilu ban la war a àndal fii nga daal di koy indi nga daal di koy bind photo ko envoyé ko ñu xool. almindilu mooy mouchoir bi acca après nga àggali ko. jamilun wala wasixun wala maftuxun wala xaarun wala saqilun wala xafifun. almindilu acca. albaabu bunt bi albaabu jamilun wala wasixun ou bien maftuhun wala xaarun wala saqilun wala xafifun. tànnal si yi moom moo war a ànd ak albaabu ban moo war a ànd ak albaabu. alwaraqu mooy kayit bi mooy feuille bi. alwaraqu mooy feuille bi. allabanu tamit noonu nga koy def mooy soow mi. voilà yooyu noonu nga koy def. macha allah kon xam naa mun nañoo yem foofu exercice yooyu ñu daal di koy def bu ko defee incha allah bu ñu ñëwaatee ñu ñëw si yeneen exercice yi si kàttanu suñu borom. kon haza salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh fi amanillah.